Sunuker FM, la première radio africaine à Los Angeles. yéen a ngi déglu Sunuker FM ci www.sunuker.com. xibaar yi ci Sunuker FM. Sunuker FM xibaar yi. Sunuker FM xibaar yi. Sunuker FM. jaajëfal leen ci ànd beeg télé bi seen rajo Sunuker FM ci www.sunukerfm.com jaajëfal ko moom Absatou Dieng ci xibaar yi ci kàllaamay nasaraan xibaar yi ci kàllaamay kocc li fi gën a fës. teewal mairie bu Kaolack ba léegi nag ña nga ca ñi di agent municipaux yi nag di sàkku rek ñu daal di ñi nga xam ni ñoo toll ci fanweeri agent ak juróom-ñett yi nga xam ne dugaluñ leen seen salaire ci yile payoor ñuy daal di sàkku rek ñu daal di jaarale mbir yi ci yoon buñ ca noppee daañu wax ak li nga xam ne mooy yokkuteg député yi jógee ci téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom dem ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ñenn ci askan wi nag daal di nañu jàpp ni am na lu gën a priorité li di yokk limu député yi foofu le ci assemblée nationale ñaareelu xaaju xibaar yi ñaari ponk la doon xibaar yi biti réew la ñu koy daal di dooree li ëtt yëgle kay xëy tey moo koy daal di këmmal mbokk yi ponk yangoog bu ngeen taaxee loolu ñu faram fàccee ko. xibaar yi ci Sunuker FM. Janook El Ibrahim Ka ci xarala gi ba tey ñi nga xam ne rek ñooy agent municipaux yi liggéey foofu le ca mairie bu Kaolack ñoom itam ñu ngi seen grève waaye itam di jàppale seen naataango yi nga xam ni ñoom donte ni seen salaire dugg na sax am na ñoo xam ni itam jot ñu leen a dugalal seen ko payoor ñu toll ci fanweer ak juróom-ñett ki nga xam ne nag moom lañ dénk liggéeykat yi nekk ci diwaanu Kaolack di Abdou Ndiaye yëkkati na ay kàddu ñu teewlu ko. li dajee fii c'est le personnel li ñuy dajale fii ay droit la yu ñu am di ko revendiquer kum neex nag libre nga ci démarqué wu ci mais cela ne veut pas dire que ñëpp ci war a démarqué wu kon encore une fois de plus maa ngi féliciter ñi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ne lii c'est une cause noble bañ jël seen engagement seen détermination ànd ci lii bokk ci kon buñ déglu keneen ku ñu bugg a divertir camarade lii lu sérieux la suñ njaboot ak suñuy kër moom lañ bugg a perturber weeru koor ku ci mën a téye salaire u nit est-ce que kooku da nga am yaakaar ci mu yokkal la salaire est-ce que da nga am ci moom yaakaar mu améliorer sa situation donc situation bu mel nii bu amee yoon may la ni nga war a def nga di ko def bul déglu keneen kon ñi ngi vraiment di féliciter tous les camarades problème yi ñu fi jot a énumérer bari na tout à l'heure EG wax na ko mais ñu jàpp ne benn bu ci nekk parce que buñ fàtte ne ñun nous sommes une institution gis nga mairie bi ni muy doxee c'est prédéfini par la loi bi moo ñu wax ne ñu nii la mairie di doxee administration bi nii lay doxee fonction bi nii lay dox lu nekk mu tegal ñu ko ba mu leer ku ñëw bugg a indi lu wuute ak loolu da ngay sonn da ngay am problème mais toujours le personnel restera toujours debout salaire lu sacré la parce que su fekkee ne sax dañoo demoon ba bugg a suspendre salaire u nit ñun dafa am lu ñu yoon may personnel bi nit ki war nga koo notifier ne ko sa salaire dañ koy dagg parce que loolu c'est un droit ku dagg salaire u nit te jaaruloo foofu yaa ngi indi problème salaire u nit nga téye ko te jàpp yàlla def na personnel bi wax naa ko keroog ci jour bi mu ñuy recevoir yàlla may na chance mairie Kaolack ñu amee personnel boo xam ne personnel bu apte la sur tous les plans jël leen mairie ci Sénégal yëpp c'est rare nga gis ci mairie boo xam ne mën na exister 25 ans ma sa am retard salaire c'est la commune de Kaolack loolu su amee c'est le dévouement et la détermination des travailleurs donc personnel bu mel noonu ku ko am comme maire je pense que am nga 1000 chances pour réussir sa mission. Sunuker FM.
leneen ci yële xibaar moom mi nga xam ne rek mooy njiital Senelec waaye di ki ñu samp ci diwaan bi di coalition Benno Bokk Yaakaar moom Pape Mademba bi tey daat nay amal janook ñi nga xam ne rek ñooy ay militant am ak ay jegeñaaleem ñu gën a mën a taxaw ci li nga xam ne rek mooy parrainage bi gannaaw ba ñu jébalee lu ëpp ci junni parrainage yi nga xam ne rek moo fi représenté coalition bi di Mimi Touré waaye itam cant ak ngërëm ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo daal di amal yooyu les collecte Pape Demba bi tey kàddoom ñu teewlu ko. di gërëm vraiment militants yi yëpp di gërëm également responsable yi nga xam ne ñoom ngeen jiital te ñu taxawu tey jii nii def liggéey bu rafet bii nii ñu def liggéey bi nag gis naa ko kontaan naa si ñu joxe parrainage bi ngeen jóg mobiliser wu takku du suba du bëccëg du guddi du ngoon ba mobiliser 14 160 parrains bi nga xamee ne tey jii bi le président Moustapha Niass ñëwee moom lañ teg ci loxoom loolu nag bu ngeen ko defee après quelques jours seulement de démarrage dama leen di sant di leen gërëm di wax ne bu ngeen amul woon engagement bu ngeen amul woon détermination duñ doon mun a yegg ci loolu noonu ñu yegg kon boog c'est normal comme nuñ ko defee woon la dernière fois à Lindiane defoon nañ nos tournées de proximité parce que léegi dañuy changer méthode bàyyi nañ rassemblement yu bëri yu mag yi dañuy ñëw à côté de nos militants waxtaan ak ñoom ñëw à côté des populations waxtaan ak ñoom defoon nañ ko Lindiane loolu moo tax nag tey jii nii ñu dajale waat nii fii nii ci Kabatoog ce sera tournant nag dinañ dem chaque week-end fekk suñu ay militants saafonteeg ñoom déggoog ñoom ñu xam bu baax lan mooy préoccupation yi ñu xool également nan la ñu mun a defee mobilisation bi loolu moo justifié tey jii nii ndogu de partage bi nga xam ne organiser nañ ko fii nii à Kabatoki après comme je l'ai dit la première fois bu ñu organiser woon à Lindiane mais boobu comme nekkul woon ci koor gi tournée de proximité la woon en tout cas di leen wax rek na ñëpp gën a taxaw gën a dëgër ndaxte président bu mu fi ñëwee daf ñu lancer message bu leer dañu war a gagner Kaolack à 80%. gannaaw Pape Demba bi tey moom Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké daal di ñaawlu li nga xam ne rek mooy maintenir gi ñu def ki di directeur général bu autorité jëm ci wàllum régulation bu marché public yi di ARMP li ni mel nag ki nga xam ni moom lañ fi sampaat mandaam jeex na boobaak léegi def na lu ëpp ñetti weer rek muy sàkku ñu daal di rek xoolaat li nga xam ni moom la yooyu le texte wax lu ni mel mi ngi ko xamale gannaaw ba ñu génnee ca séance plénière foofule ci assemblée nationale Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ay kàddoom ñu teewlu ko. modification loi 61 le 19 juillet 1965 boobu dafay jël ARMP dindi ko indi maanaam ARCOP mani sensé maanaam lu am solo la mais sensé jikko yi moo gën parce que mënu ma nangu yow ki fi nekkoon depuis 2017 mu retraité fii may waxee ngeen bàyyi ko fa ngir kerewaat lu bees ngir mu gën faa mën a nekk loolu dafay violer loi yi day violer règlement yi ndax loi bi dafa tere loolu loi bi dafa ni administration bu nekk 300 nga am sañ-sañu nekk fa ñu renouveler ko benn yoon mais kooku renouveler nañ ko benn yoon renouveler ko ñaar yoon ba pare après augmenté waat maanaam li nga xamante ne mooy kii am depuis 2017 ba tey kon mën nañoo bàyyi xale yi ñëw loolu mooy li nga xam moo jaaru ba pare ñaari bi moom nee na essence bi lu tax mu gën a yomb Mali lu tax suukar gën a yomb Mali Sénégal ak Mali mais Sénégal ak Mali lan moo leen wutale ñoom ñëpp ay pays africain la bokk CEDEAO kii ñu embargo ko suukar dafa jar 420 démb kii suukar dafa jar 600 et quelque lan mooy différence bi mooy kii ay nguuram li muy caxat-caxate àllu réew mi daa ëpp li kee di nguuram caxat-caxate àllu réew mi ndax kee suukar fan lay jógee mooy da nga ko importé essence fan lay jógee day jóge port bi suukaram day jaar fii doo ko dem lu tax ba àggee foofu gën a yomb loolu moom laa leen doon wax mu naqar leen ma ni député yi fi nekk ñoom ñëpp 165 députés yi kenn ku nekk weer wu nekk dana la dolli 200 000 francs CFA bokk calcul ne 33 millions la par weer moom la ñuy dolli ci seen salaire mirtoo wuñ ko ndax liggéeyul askan daan am ñaar fukki député ak juróom benn ba fanweer député kenn ku nekk da nga am 1000 litres essence chaque mois jaarawul ñi des ay 300 litres 400 litres dama ni essence bi ñoom jënduñu ko kon mënu ñoo xam maanaam yomb na wala seer na askan wi sonn nan fi may waxee gaz dafa manque dund gi dafa yokk ceeb amul mais ñoom fan lañ bëgg a dem lu dul tagg Macky Sall ak ñi nga xamante ne maanaam moom dañoo demoon ay liste parallèle ku si mel ñoom Seydou Diouf ñu perte fan nekk bëgg nekkaat député tax ñu bëgg nekk avocat ministre bi ak Macky Sall kooku dafi jàll ñun askan wee tax ñuy kaas depuis 2017 bi fi may wax ak yow lii ma doon wax moom laay continuer di ko wax ba jusqu'à mandat bi jeex bu ma askan wóoluwaatee may continuer di ko wax bu nu wóoluwaat ma continuer nekk sama liggéey di wax te mu war a wax. ñeneen ñu ñaawlu yokk ko limuk député gi ci assemblée nationale di askanuk Sénégal jàpp nañ ñi am nañ lu gën a farata lu doole di yokk li nga xam ne rek ñooy député yi ci assemblée nationale rawatina jamonoy crise ñu toll ndax ku yokk lim rek di nga yokk li nga xam ni mooy koppar maanaam seenu payoor jàngat bi ak Cheikh Tidiane Dansokho. ñeenti weer rek moo des ngir ñu amal élection législative yi waral gouvernement bu Sénégal ak parti politique yi daal di trouver benn consensus ngir yokk limu député yi daal
di koy jëlee ci 165 daal di koy yóbbu ci 172 mu doon li nga xamante ne ñenn ci sénégalais yi daal di rafetlu wuñ ko benn yoon bu ñu sukkandikoo ci kàddu Falil Gadio. yokkum député ci assemblée nationale bi ñu ngi ci 165 députés ñu war cee yokk juróom-ñaari député léegi dinañ dem ba am lu mat ci 172 députés tey ji jàngat buñ ci mënti am rek assemblée nationale lu ko nit ñi population bi askan bi doon leen xaaree ci wàllu dund bi ci wàllu justice ñuy taxawu askan bi tey ji 165 députés yi tas nañ jaakaaru askan bi nga xëyaat tamit toll si juróom-ñaari député daanaka dafa mel ni yow xamoo carrément fu askan bi jëm xamoo lu askan bi dund wala yëfu maa tay la parce que tey ji boo yokkee 7 députés budget assemblée nationale day yokku te xam ñi ñëpp xam nañ ni budget institution yi ay budget yoo xam te ne maanaam alal lu réew mi rek budget yi ñoo koy lekk seen carburant seen transport ñooñu déjà problème la rek ci biir askan bi nga dolli leen beneen problème. di Omar Diop di étudiant fële ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar lim ñu daal di xamal mooy limu député yi dañ ko war a wàññi foofee ca assemblée nationale. vraiment xaaroon nañ ñu wàññi député yi waaye yokk biñ ci yokk moom vraiment Sénégal yëpp la bett parce que boo xool député yi nga xam ne ñoo nekk assemblée nekkee fa lu du tàccu te seen bopp lañ fa nekkeel wàllum politique kese donc lii yëpp yàqum xaalis la bu ñu amoon 5 députés yoo xam ne compétent nañ et que jàng nañ moo gën fopp 100 députés yoo xam ne amuñ benn njëriñ boo xam ne ñun gis nañ ko vraiment li moom rafetlu wuñ ko quoi vraiment. ci fàttali élection législative yi war nañ ko amal 31 juillet atum 2022. leneen ci la xibaar dañuy dem ba diwaanu Cambérène ak ñi nga xam ne rek ñooy jardinier ñoom itam ñi ngi joxoñ baramutuma ñi nga xam ne ñooy waa ONAS ndax dañuy yàq seen tool ya ak ndox mu bon bi nga xam ni mooy génnee ci seeni tiwo ba pare nag duñ ci dégg lu leen neexoo ilaa sax duñu leen sax ndàmpaay bu ñu yàqee seeni tool yooyu ñu teewlu seeni jàngat. soo gisee nu dajaloo fii tey ndoxu Cambérène bi mooy ndoxu ONAS bi au usé bi à chaque fois que dans 3 mois 2 mois 4 mois tiwo bi day toj wala ñu tëj tiwo bi seen régal yi moom mooy refoulé su ko defee nag ndox bi day ñëw si suñu tool yi so ndox bi bu ñëwee si tool yi ndox bi bu fanaanee si garab rek balaa boo seet garab boobu day dee soo gisee fii ay fleurs yu mag yi rek ñoo fi des mooy baobab yi tàndarma yi ak palmier yi kese moo fiy des mais yëpp fleurs yi nga xamante ni moom nga mën a jaay am sa dépense yooyu yëpp day dem parce que ndox bi gis ngeen ko depuis presque def na une semaine boo xamante ni ndox baa ngi fii sonal nañu trop gazon bii fi ñu nekk nii gazon la lii ñu ngi jaayee mètre bi 10 000 15 000 dañ koy jaayee mètre gazon mais léegi loolu yëpp dañuy ñëw benn fan ñu yàqal ñu ko dootoo mën a am dara to fii buñ ko bàyyoon mu def nii fekk naa nit yi sotti nañ fii mbalit def nañ fii li nekk comme ñun ñooy rafetal dëkk bi sincèrement waroon nañu di ñu jàppale mais à chaque fois dañ ñuy yàqal ba pare te du ñuy dédommagé kenn du ñu dox dërëm directeur ONAS bi moom day def lu ko neex dañuy dem si moom mais pour nga gis ko sax pour mun a wax ak moom sax problème la. boo gisee autoroute saay bu ñu dégréppi seen jardin dañu leen di fay boo gisee Pikine saay bu ñu dégréppi seen jardin dañu leen di fay mais directeur bu ONAS directeur bi nga xam ne moom dañu semi banditisme parce que donc da ngay gis ay nit daan seen doole bàyyi seen dëkk ñëw pour diminuer le chômage secteur informel mooy secteur bi nga xam ne mooy jàppale état du mën a def lépp mais même ci constitution du Sénégal dañu ne suuf si état bi moo ko moom mais ki koy jëriñoo moo ko moomagum en état en attendant que l' état bu ko soxalee mu dédommagé ko mais xoolal lii boo leen xoolee si image yi lii c'est n'importe comment gis nit taxaw si di yàq sa alal te doo si man dara ensuite ñu ne Sénégal pays de droit où est le droit et national et international. effectivement am na travaux yi ñu fi waroon def mais bu ñu waxee travaux yi la ñuy war a def mooy tuyaux yi ngeen di seen mais bu ñu commencé gas lan leen bàyyel xalil yoon bi pour ñu mën a am fu ñu jaar mais boobu aussi li nekkoon yoon mooy ñu joxoon ñu lu ñu déplacé suñu garab yi mais après dañ lay wax société bi moo gagné affaire bi mais ne day naan dañoo ñëw ne société bi amul doole ñun duñ leen mën a dédommager pour ngeen mën a jël ay camion déplacé seen garab yi léegi ñun ñooy del suñu moyen bopp pour jéem a déplacé garab yi léegi nag bu ñu xaalee yoon yi pour ñu déplacé garab yi si la ñuy commencé gas mais ñoom du ñu maîtriser terrain bi en 100% ñun bu ñu leen waxee sax jaar leen mi ñun ñi nga xamante ni nekk nañu fii depuis 92 ñi nekk fii depuis des années ñun xam nañu ay tuyaux yu bëri fu ñu jaar fii bu ñu leen waxee tuyaux yi fii la ñuy jaar mais ñoom duñu gis loolu dañuy jaar fu leen neex bu ñu gasee gasaat toj tuyau ndox bi refoulé. ñeent fukki simili ak juróom-ñeent moo bootu ci benn waxtu ñu soobu ci ñaareelu xaaju xibaar yi. ñaareelu xaaju xibaar yi benn fonk lay daal di doon dañ ci ànd ak Mouhamadou Junior Cissé ci li ëttu yëglekaay yi xëyee maa ngi laa ziar. maa ngi laa fay bu baax a baax. waaye nga am jàmm. sant naka yitte yi. papa Chanché. sa waa Chanché. papa Chanché. mbala papa bi yi. sa jaayaa bay baax na. jaajëf.
naka mu. ayca ñu ngi nii rek. alhamdulilah lan la ëtt yëglekaay xëy fësal tey ci talaata ji. dal leen ak jàmm mbaa yéen a nga ca ëttu yéenikaay ni ki tey daal di nañuy xëyee soxna si nga xam te ni daal di nay faatu mu wuyoo ci turu Asta Soxna moom moomee faatoo woon ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ani naka la faatoo yéenikaay bi di Libération mi ngi ci ñëwaat ñeel ab négligence bi nga xam te ni ñëpp ñu ngi ciy wax gannaaw bu njëkk bi nga xam te ni moom soxna si ci 2 mars 2019 la njëkkoon bëggoon am doom ngir ñu muccale ko ci l'hôpital bi nu mel xale bi nga xam te ni moom la ëmboon mujjee ñàkk bakkanam ci lu prématuré lool yéenikaay bi di ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam te ni soxna yi ñu ngi koy am bu ñuy mucc ci l'hôpital yi nu mel bokk na ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu diwaanu Louga yéenikaay bi di Le Vrai Journal naan mbir mi kañ du l'hôpital boobee rek ndax l'hôpital yu nekk ci mim réew yëpp la accueil yi moom moo gën a jéggi dayo buñ la dalalee rek sa xol di bëgg a jeex ngay ànd ak ci jafe-jafe waaye itamit da ngay mujjee mer ba sab jàngoro yow da nga koy mujjee fàtte ndax tolof-tolof yi nga xam te ni moom ngay dundee yéenekaay bi di L'Observateur di ñëwaat ci jafe-jafe yooyu nga xamante ni askan wi ñu ngi koy jànkonteel rawatina soxna yi ci maternité yi nekk ci hôpitalu mim réew yéenikaay bi naan war nañ ci mën a bàyyi xel ab laxisme total incompétence mbala sax ab plateau médical boo xamante ni dafa màgget moomee la ñuy nemmeeku mu doon ab diagnostic sans complaisance ci diggante ba insécurité sanitaire ak jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy jànkonteel jafe-jafe soxna yooyee sax yéenikaay bi Le Témoin quotidien daal dina ciy ñëwaat ak soxna soosee nga xam te ni moom moo di Astu Soxna ani lan moo ko dal ci l'hôpital ba mujjee ñàkk bakkanam yaayam mi ngi ciy ñëwaat ci négligence yi nga xam te ne sage-femme yi ñu ngi ko doon amal ñàkk kersaak vilipande gi nga xam te ni ñu ngi leen ko doon def mu mel ni que ne ñoom ñooñee maire bu futu lañ def daal dina ñuy mujjee déposer ab plainte ci kanamu procureur bi ngir ñu yóbbu ñi nga xam te ni ñoom ñoo di waa l'hôpital ba ci yoon ñu daal di wuyu ci acte gi nga xam te ni moom lañ def ñeneen ñoo xamante ni jamono ji ñu ngi wuy ci seen acte ñu ngi ci biir yéenikaay bi di Bës Bi Le Jour mu ñuy xamal ne douane daal dinay amal ab saisie bu mucc ayib ñeel ay faux billets ci yoonu Louga Thiès ba jàpp Ndakaaru yéenikaay bi di ñu xamal ne luñ teg ci loxo ci faux billets mi ngi toll ci 1,308 milliard ci suñuy koppar mu doon ab dizaine personnes yoo xamante ni dañ leen interpellé yéenikaay bi noonu lañ ko xamle mu naan ñu li nu mel kañ liggéey bu mucc ayib la Teral Quotidien di ci ñëwaat ci lutte contre le faux monnayage yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku bile saisi moom daal dinay doon loo xamante ni lu am doole la ndax 1 milliard yu toftal 308 millions ci suñu koppar le douane daal di teg loxo gannaaw kopparu ka faux billet bi wax naa koppar gu fas yéene jóge ci li nga xamante ni moom moo di pétrole gi ak yéenekaay bi di Alerte Quotidien di jox kàddu ki nga xamante ni moom moo di ADD Abdoulaye Daouda Diallo jëwriñ juñ dénk wàllu finance bi niki démb fële sa pencum ndaw réew ma assemblée nationale daal dina ñuy woote ab loi ñeel gestion wu recette yu pétrole ak gaz bu Sénégal noonee ci partage bi lañ doon ñëwaat Abdoulaye Daouda Diallo ci biir yéenikaay bi nu mel mi xamle ne dañuy bañ a séddale bi bukki bi njuur bi sàmba loolu sax tax moo waral bañ daal di cerner bu baax a baax ani naka la ñuy def ba koppar gi jóge ci pétrole gi ñu daal di koy mën a séddale ci anam boo xamante ne bu mucc ayib la ñeel foofu pa état bi waaye itamit ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a ñëw ëllëg ci mim réew ani lañ leen di dencal yéenikaay bi daal dina ci ñëwaat ak kàddu Abdoulaye Daouda Diallo keneen ki yëkkati kàddu mi ngi ci biir yéenikaay bi di Critique Quotidien muy njiitu réew mi Macky Sall mi nga xamante ni jamono ji taxaw temb ngir def remontada la bëgg maanaam ci gàttal bëggul lenn lu dul wulli yu métti yi nga xamante ni defoon nañ ko ci élection électorale yi ci élection locale yi mu daal di koy dabu ci élection législative yi nga xamante ni moom lañ dëgmal moom njiitu réew mi Macky Sall pare na temb bàyyiwul dara ndax jamono ji mi ngi ci tànk ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa kujje politique gi ba noppi di jàppa tànk ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay ñoñam yéenikaay bi di Walf Quotidien naan ñu ab manœuvre politique bu Macky Sall remontada opération remontada ndax xoolal njiitu réew mi Macky Sall mi ngi taxaw jamono ji ngir rek képp koo xamante ni yaa ngi ci kujje politique gi te mu mën laa récupérer mu daal di koy def ñeneen ñi nga xamante ni ay nitam lañ te meroon fi bu dem moom jiitu réew mi Macky Sall woone leen ngir ñu dellu si waat wuy ci seen baay waaye itamit nampé ci say tànkam loolee moom mooy kàddu yi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall yëkkati na ko ci biir yéenikaay bi di Walf Quotidien beneen yéenikaay bi nga xamante ni
mi ngi ñëw ci la xew ca Florence Italie moom moo di Vox Populi mu ñuy xamal ne ambassadeur bu Sénégal daal dinay débarquer fële sa diwaanu Florence gannaaw ba nga xamante ne Pape Abdoulaye Seck daal dinay prosté moom Pape Abdoulaye Seck ba daal dinay amal ab prostation ci ab policier bi nga xamante ne mi ngi doon wax ak moom vidéo yi di daw ci toile bi policier bi bëggoon ko faat noonee xoj bu métti ba moom Pape Abdou doon yuuxu wuy yàbbooy ki nga xamante ni moom moo di ambassadeur bi nag daal dinay ñaawlu bu baax a baax li nu mel ak kàddu meeru Florence yi nga xamante ni yëkkati nañ ko mu doon ab mbir boo xamante ni dees nañ kaa mën a saytu ngir rek xoolaat ani fan lay mujjee ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di doomu Sénégal yi war nañ mën a am li nga xamante ni moom moo di xel mu dal ci dëkk yu nu mel ñeneen ñoo xamante ni lañ def moom mu romb musiba màmbakumba ñu ngi ci biir yéenekaay bi di La Tribune mu ñuy xamal fële sa Medina Fall ci di guppa weeru koor weer wu sell wi di Ramadan Mubarak benn waay lañ fa fekk ak jarbaatam ñuy siin seen mariŋaañ ñoom ñooñee di ay ñaari góor yoo xamante ne ñi ngi tëddeewante seen bopp bañ leen laajee daal dina ñuy fësal ne boroom ñaari tur yi la mu mel ni que ni jamono ji moom seytaane nee nañ tënk nañ ko wante mi ngi doxi soxlaam Ndeye Marie Dabo ba suba ak jàmm. canta garab yàlla ko moom Mouhamadou Junior Cissé ci ponk bu mujj ci la xibaar jaajëfalaat ko moom Ely Birahim Ka mi fare woon na ci xarale gi teen wax ngeen des di woy ak suñu programme ci www.sunuker.com www.sunukerfm.com dina ñaanal kenn lu jàmm di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf